bi nga xam ne léegi nii moo xew. waaw dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw kër Serigne Touba gi ci jumaa ji. fekk fi gardien bi ni ko damaa soxla tuur ndox yàlla dogal mu dugg ci biir nag jaar ci ginnaaw yéeg ci bâtiment bi nga xam ne waa Daaru Salaam yi ñoo ko defaraloon Serigne bi foofu. mu doon sàcc kilim yi dajji kilim bi nga xam ne mooy saalu Serigne bi ci biir dajji tam beneen kilim bi nga xam ne mooy kilimu Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne moom moo nekk ci néegam boobu. yàlla dogal na nag gis nañ ko ba jàpp ko mbooloo mi songoon nañ ko ngir xaw koo rey waaye sawe nañ ko ba yàlla dogal nañ police ci gaawaayam ak sapeur pompier yàlla dogal na waa ji teg nañ ko loxo mi ngi nii nag xam naa duma yi dafa metti ba ñu ngi ko yóbbu hôpitalu Jannatu commissaire yi taxaw na ci taxawaay bu am solo ndax yeble na fa saasa bi mbir yi amee rek la tànk waa ji ba muy daataan génn bay daw rek jàpp nañ ko. jébbal nañ ko police yu Jannatu ñoom ñu ngi ubbi ab l'enquête ci moom. loolu mooy li nga xam ne moo xew léegi nii présentement. lan ngeen fekk ci loxo yi. lu ngeen fekk mu yor ko loxo yi dara de. waaw non fekk ñu mu yor dara waaye xam naa ne daal. enquête bi ñu ngi ci parce que enquête bu nekkee ci mbir dam da ngay bàyyi enquête bi dox rek. waaye police def na ci taxawaay bi mu ci war a def. ak waa sapeur pompier ñu ngi leen di félicité bu baax a baax. lu mu ko doon daaj présentement ñu ngi nii. sëñ Modou waaw ci kaw la yoroon doon ko daaj xamuñu exactement lan la bëggoon. ok mais pour l'instant daal ok leer na. mag la wala xale. waaw war naa mën a am 27 ans wala 30 ans et quelques ans. kooku xale la. pour le moment loolu rek la waaw ñu ngi leen di gërëm leen bu baax a baax. jërëjëf am na solo. di jël ci xaarim li mu doon wax noonu ci opération moto yi. fan yi gis ngeen démb ak barki démb police ànd ak daayira Xudaamul Xadim ngir lëkkaloo boo xam ne sëriñ bi ci digalu sëñ am sam sëñ Blaat ak sëñ Basiru Coro. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer